السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. سورة الصف سورة 61 آية 11. mbokki daara ji aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu safi. suratu safi mooy juróom benn fukkeelu saar ak benn ci kaamel bi. tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. aaya la bopp buur bi mi ngi ñuy orienté jëme ñu ci li ñu tuddee l'essentiel. xam nga doomu aadama ñaara dadul xam li gën a am solo ci moom, lim bëgg rek la xam. te ñaara nag nit ki léeg-léeg mu bëgg loo xam ne du lu gën ci moom. buur bi nag moom li gën ci ñun la ñuy xoolal. buur bi nee na kaay leen ma wax leen lu gën commerce mi ngeen nekk. gis naa seen yitte yépp mooy yaxantu, mooy commerce ci àddina. te li ma tuddee commerce mooy di yëngu loo xam ne yaa ngi cay wut bénéfice. moo xam ci ay tool nga nekk, moo xam ci bureau nga nekk, moo xam ab commerçant nga, moo xam loo mën a nekk di yëngu di ci séentu njariñ luy génn pour nga jëriñoo ko yàgg sa njaboot. buur bi nee na gis naa seen yëngu-yëngu looloo ci ëpp, waaye am naa lu gën loolu de. kaay leen ma wax leen lu ko gën, mooy ngeen fexe lu leen muccal ci safara ëllëg. gis nga nit ki lu mu bari bari teraanga fi ci àddina te bokkul ci ñiy texe yowmal xiyaam kooku torox la. waaw nit lu mu bari bari teraanga fi ci àddina te bokkul ci ñiy texe ëllëg yowmal xiyaam mani kooku ku torox la. te buur bi yéene wuñu loolu. nee na kaay leen ma wax leen xeetu commerce goo xam ne su ngeen xasee bokk ci ñooñu di ngeen mucc ci mbugalum ëllëg te dara du leen tere tedd fii ci àddina. ñu ne ko buur waxal. mu ne yaa ayuha alladina amanu hal adullukum, yéen way gëm yi ndax duma leen tegtal ala tijaratin ci yaxantu goo xam ne commerce goo xam ne tunjiku min azabin alim, da leen di musal ci mbugalum safara ëllëg wala ci mbugal mu metti mi. ñu ne ko loolu mooy lan. mu ne tu'minuuna billahi wa rasulihi, nangul yàlla nangul ndawam li. waaw nangul yàlla nangul yonent bi. buur bi nee na commerce boobu ku ca dugg doo perte. ak ban mu ne watu jaahidu fi sabilillah, ngeen di jihaad ci yoonu yàlla bi amwalikum wa anfusikum. lan mooy jihaad ci yoonu yàlla? mooy jox yàlla sa alal, jox yàlla sa jëmm. sunu boroom moo la sàkk, moo la jox alal. sag nangu jëlaat alal ja delloo sa boroom, jëlaat sa jëmm delloo sa boroom, loolu mooy jihaad. kon gis nga ginnaaw bi nga nanguli buur bi, nangul ndawam li mu yónni ci topp ko ak jaamu buur bi, nga jëlaat sa alal ji mu la jox yépp nga delloo waat ko. loolu mooy ak cant, mooy defaat ko ci yoonu yàlla bañ ko fawe. jëlaat sa jëmm delloo waat ko ci yoonu yàlla bañ a fawe sa bopp. buur bi nee na zalikum, loolu xayrun lakum, moo gën ci yéen. wala nga ne xayrun, loolu rekk mooy aw yiw lakum ñeel leen, in kuntum taalamuuna, su fekkoon ne xam ngeen. malheureusement ñun ñaara duñu ràññet loolu, duñu ko xam, duñu bëgg rek la ñuy topp. waaye buur bi nee na bu ngeen xamee dëgg-dëgg xam ne nangul yàlla te delloo ko teraangaam yi mu leen jox, loolu dafa gën ci yéen, ndax yéen la koy teraleewaat. sadaqallahu alazim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.